sëñ Aliou Niang ci waxtaan ci xam-xam bisimilah sëñ bi. waaw ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar di leen sant di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah soxna. jërëjëf sëñ Aliou waaw sëñ Aliou tey dañ fi amoon ñaari laaj yu am solo kii dafay laaj lan moo baax ci hémorroïde. wàllu hémorroïde nag dina am yoo xam ne danaa leen ko ci may am na sax ku ci doon laaj sachet ni ñu koy jëfandikoo waaw wàllu hémorroïde dafa am hémorroïde noo xam ni daf koy manifesté woo nit ñi nag hémorroïde dafa am ñaari façon yoo xam ni dafa bari ci ni muy dalee doomi aadama façon bi ci njëkk ñu naan ko interne moom ki nga xam ne daf ko amee li muy gën a seetlu ci moom mooy moom du génn waaye moom li muy gën a seetlu ci moom léeg-léeg nit di dem toilette muy génn mu foog ni interne la amee fekk amewul interne externe bi ba tey la amee waaw léegi nag nit ñi dañuy juum foofu léegi ki nga xam ne dafa amee hémorroïde bi nga xam ne day tax biir bi di jooy dégg nga ba tey moom muy seere lu bari dégg nga biir buy daw moom ba mu ko dalee gàcc yi dégg yàllaa xam te it léeg-léeg mu def ko suuf gi di tooy ba noppi suuf gi di jam di metti ba mu koy santi ci biir yaram kooku interne la amee ki nga xam ne nag tey jii dafa amee externe hémorroïde externe moom li muy njëkk a seetlu ci mbirum mooy tey hémorroïde bi dafay seetlu hémorroïde bi fi mu nekkee foofee day tooy ba noppi day def ab picc dégg nga muy ab bul am koo xam ne nag tey interne bi day lang day génn di lang ba génn kooku ba tey interne la am dégg nga bokkul ak nag ki nga xam ne picc bi mooy génn waaye kii bi du génn li nekk ci biir du génn dégg nga am koo xam ne li nekk ci biir comme genre élastique lay mel di génn kooku ba tey dafa féete ci biir léegi nag ñi ci juum dafa bari bi nga xam ne nag tey jii mooy waral mu nekk bi nekk si biti kookee dafay làmb di ko tey te it day am problème mu saa su nekk problème mu toog day doon ci moom jafe léeg-léeg nga gis sëfoor bu toog def nii di bëgg a dawalee nii du sotti dégg nga boo bëggee dawalee noonu du sotti fekk mbir mi interne bi moom externe bi la amee moo ko sonal moo tax toogaay bi doon ci moom jafe-jafe loolu ñun nag problème toogaay moom la ñuy amee ba noppi seen fi ñu toog seen jiit laa yi ngay jégal ma ci caleçon yi wala kii day tooy tout le temps day salte di xeeñ dégg nga kookee nag dafa am yoo xam ne dama la koy jox su ma la ko joxee nga koy jëfandiku dana wér fa saasi mu nekkee garabu hémorroïde bi léeg-léeg nit ñëw te xamul ni jëfandikoo gi dafa yomb lool garabu hémorroïde bi benn kuddu ngay jël nga baxal ko ci 1 litre léeg-léeg nag nit ki jël ko ba noppi biir bi di boole koog nag léegi biir bi commencé di délancé mooy biir bi di dawaale fekk xamul ni garab gi bu lay faj mu ak mu mënti doon sa biir dina daw léegi nag bu nekkee sa biir nag dafa commencé daw nga seetlu ko ci sa bopp bul jàpp ni garab gi day dawal sa biir est-ce que jig na li déedéet garab gi bu lay faj faaw sa biir daw mooy waral nit ki naan la sama biir day daw ba noppi te damay seetlu fan yi damay oyof fekk garab gi moom balaa mu laa faj loolu mënu caa ñàkk sa biir moom faaw la dégg nga fekk day raxas la nga xam ne mooy ci ma ngi nekk ci biir bi léegi nag ku ci suñu borom tey jii nattu muy jëfandikoo garab gi niñ ko santee loolee di ko dal côté boobu bu mu ci tiit dara te xam ni mbir mi mënoo koo jëfandikoo te biir buy daw bi du agsi loolu c'est impossible dégg nga nit nag léeg-léeg nga gis si koo xam ne day am hémorroïde ba noppi problème mu biir problème mu biiram moom tout le temps problème boobu daf koy am ci biiram mooy biir buy seere daf koy amee tout le temps kookee léeg-léeg mu ñëw ñu jël garabu hémorroïde bi am na fi nag garab goo xam ne ci seere rek lay dox si kër yi waaye léeg-léeg nit ñëw ñu jël garabu hémorroïde bi jox ko ndax léeg-léeg seere yu baree bari hémorroïde moo koy waral léegi nag ki nga xam ne tey jii dafa amee hémorroïde lii dama la koy jox nga mën koo jëfandikoo muy gone yi léegi sax dem na ba ay xale sax da leen dal waaw ay xale yu ndaw ñoo xam ne boo leen buñ nemu woon ñoom dinañ am hémorroïde ma ne la déedéet kon lekk gi la
waaw nit ñi nag mën nañoo jàpp ni seen yaram la déedéet lekk gi la li paa bi doon wax rek moom dem naa ba gëm ko nee na woon nouvel ordre mondial bi nga xam ni nouvel ordre mondial bi nga xam ni moom la tubaab bi bëgg a songu moo waral tubaab bi jël ay aliments toxiques def ko ci lekk gi ngir africain yi bañ di am doom yu bëri waaw pour boo xoolee impuissance sexuelle bu njëkk da ngay gis mag mu am 67 ans mu door di ko dal wala koo xam ne dem na ba am 57 ans wala 58 ans nga ko ci daan gis wala 50 ans ñoo daan am impuissance sexuelle waaye léegi da ngay gis xale boo xam ne 25 ans jàpp 30 ans problème mu impuissance sexuelle mu koy am kon loolu dafa laa war a wan ni li mag ñi doon wax li ma sama nijaay doon wax rek nouvel ordre mondial bi moo waral tubaab bi di def pexe yooyu ndax nee nañ ici 2050 doomi aadama yi buñ fi dañuy bëri waaye boo xam ne ressources yi nga xam ne moo nekk ci àdduna bi du leen mën a ti dundal mën na leen waxoo leen lu am yàlla mi doon dundal ba tey ngeen bëgg faqati loxoom xoolal mbiru gànna bi ñu sonal naan LGBT xaw ma sonal ko ci ni ñoom ndakate ñoom yaa ngi gis ñuy def seen mbon nga naan non dañ leen koo defoon mu traumatiser leen di leen yërëm mais ay ñu bon naay goo xam ni soxor goo xam ni jël nañ léegi sëy góor ak góor di la ko aay tey li Ousmane Sonko wax rek mooy dëgg Sonko moom ku mën a ñàkk ko mën a wax dëgg rek la ñeme ci àdduna dégg nga ku dee ak sa bàmmeel nee na gaa yi seenu saay-saay si moom ni mu waxee man ni ma ko déggee kon bokk moom nee na gaa yi comme que mënuñoo nangu ñun suñu monogamie la xaw ma polygamie mooy jabar yu bëri waaw kon ni mu ko ci waxee daal mooy suñu jabar yu bëri si misaal ma wax ko olof ba suñu jabar yu bëri comme que gaa yi mënuñ koo nangu bu nu nangu ñoom seeni loi yi nga xam ne moom seen mbon googu muy LGBT ñun bëgguñu ko léegi ñun nañ ñu bàyyee ñun li ñu bëgg ñoom ñu desal ñoom lu ñoom bëgg mais loolu jarul nga ci kii tooñ nit dégg nga ba tey si hémorroïde li nga xam ne daf ko dal dafay fexe mu wut xobu ñàndam moom lay fexe mu wut mu boolee ko lay dóor sungu fa lay dóor ak xobu ñàndam ñaar yooyu lay boolee baxal ko da ciy tibb kuddu mu bax traitement bi nag mën na yéex waaye nag boo ko toppee nii ma la ko waxee di nga dem ba mu bàyyi ba deñ ba set nga koy baxal ci 1 litre benn kuddu ngay jël kuddu yi ñu añee mooy kuddu bu mag ngay jël 1 litre nga koy baxalee ba mu bax nga segg ko boo ko seggee di ko naan kaasu ndékkikaay boo añee boo ndékkee boo añee boo reere muy matin midi soir nga koy jëfandikoo noonu hémorroïde bi dana bàyyi te dana dem ba deñ ba set wecc hémorroïde bi ak fu mu mën a toll nag ak phase bu mu mën a toll donte dafa sonalu nit ki def ci moom ay at loolu na koy jëfandikoo am na ñoo xam ne pour ñu dem léegi toilette faaw ñu jëfandikoo lay dul yooyu mu doon mbir mu am solo mbir mu am njariñ daara ji nag li ma fi waxoon rek laay waxaat garabu hémorroïde bi buñ la ko joxee nga commencé di ko jëfandikoo li ma lay wax man la hémorroïde ñetti fan ku ma ko faj ak xanaa nga dem si keneen ku doonoon man de waaw ñetti fan bàyyi na li ci des ngay continuer garab gi noonu pour moom mu ray ko ci biir dootu dikkaat la nit ki mën na ñëw di ko continuer di naan garab bi lu toll ak 15 jours fekk moom xamul ni li tax ñu naan ko mu téye 15 jours du dañ koo bëgg a sonal wala def naa xanaa jox ñu garab mu téye ko 15 jours arrangé wul kenn waaye daf fekk ñu bëgg mu dee ci biir waaye ñetti fan ñi ko mës a jël ñëpp ñetti fan ñu woo la ne la sëñ bi man problème bi yëpp la dindi biir bi ni mu doon def biir bi ni mu daan jooyee am ñoo xam ne bu ñu njàppoo balaa njàpp ma àgg njàpp ma toj dégg nga yooyu yëpp xeetu hémorroïde la te bu ci mën a dal garab bi boo ko jëlee ñetti fan mu bàyyi donte rab sax daf cee laxasu woon di ko ci boole parce que léeg-léeg raba cee laxasu du bëgg nga set donte daf cee laxasu woon sax bu jëfandikoo garab gi dana pa ndax aaya yi ñu boole garab jërëjëf mucc ak mos tey loolu lañ leen indi loolu mu doon mbir mu am solo mbir mu am njëriñ te di wax nag saa su nekk léeg-léeg nit bëgg a faju waaye moom ci boppam da dul am moyen moo tax léeg-léeg ñuy maye yenn parce que da nga ciy gis koo xam ni benn feebar da koy dal ruus na koo wax ay waajuram wala ruus na koo wax ay dëkkandoo ngir ñu jàppale ko si xéewal comme lu mel ni ay hémorroïde ñu bari am nañ complexe wax ko wala lu mel ni ay mauvais haleine yooyu sax boo ko waxul nit ñi xam ko dégg nga wala lu mel ni ay problème mu impuissance sexuelle leneen nga gis ko ci xale
wala ci gone gu góor mu commencé di ko yëg waaye du ko mën a wax kenn te société bi léeg-léeg dafay repousser ñooñu bañ sonn waaye nag incha allah wala bi képp kuy teewlu vidéo yi danañ la ci baaxe ndax li am solo rek mooy képp ku lay déglu di bàyyi ab waxtu rek donte benn waxtu nga dund ci àdduna nit ki na nga ñaan yàlla benn waxtu boobu doon njariñ ñi la jot a daje yëpp ñun de loolu la ñuy ñaan suñu dund gi li ci doon benn waxtu sax nit ñi bu ñu ko gisee seen aajo faj jërëjëf Mucca Mos ba beneen incha allah ba suba incha allah ci yeneen vidéo yi am njëriñ lu am solo jërëjëf Mucca Mos. waaw kay ñu ngi lay jaajëfal sëñ Aliou ci leerlu yu am solo yooyu nga ñu jox di leen wax it bu leen fàtte di abonné ci suñu chaîne yi ngir ngeen gën a mën di poser seeni question foofu jërë ngeen jëf.